ASG production mooy jaajëfal bu baax mboolem suñu internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew di leen wax ne nag bu ngeen bëggee abonné suñu chaîne YouTube da ngay dem YouTube bind ASG production bu ko defee nga mën di jot mboolem suñu vidéo yi ñuy dugal boo demee ci ASG production nag boo bësee ci abonné bi bul fàtte taal cloche de notification bi. ASG production mooy ñaanal mboolem suñuy internet moo xam ñu nekk fii ci réew mi ak bitim réew di leen ñaanal bu baax ñu jekku safar ci barkeb borom Touba. Pour recevoir l'ensemble de nos vidéos, abonnez-vous et surtout n'oubliez pas d'allumer la cloche de notification. jaa ngeen jëf. وجاد كل بأمن وشكور benn yëg-yëg benn xalaat moom maa si tàbbandoo ci xelu murid yëpp ci jëmm ju tedd ji ju sell ji ci ñeenteelu xalifa borom Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké donte ak xilaafaam néew na ci zahir jëmm ji di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké benn murid dootu ko fàtte. toog na toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba maanaam xalifa général des mourides ci diiru 11 mois maanaam fukki weer ak benn. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi ngi gane àdduna ab guddik ajjuma yamook atum 1914 ca daarul alimul xabir ji Ndaam. ci guddi googee mbir yu doy waar xëy na sëñ Abdoul Khadir mu ngi gane àdduna loolu mu ca ñetti fan 1914 mu ngi feeñee ca Ndaam daaru alimul xabir fa ñuy jàngalee alxuraan waaye feeñam daa indi miracle feeñ tay di faj aajo sëñ Abdoul Khadir lañ ko xamee ci feeñ tay sëriñ Tuubaa yónnee woolu rakkam ja jàmbaaram bi maam Cerno borom Daaru loxol ndeyjooram ni ko dama am gan muy ko màgg ci man ma tudde ko Cheikh Abdoul Khadir Jilaani gan googu ma am su bis bi jël si ñu koy tuddi yow mi yaa koy tuddi waaye diir bi ngay dem di ko joxe tur bi yemoo nga diibal dox bi na yeex ndax yàlla xamal na ma ci darajay gan gi ma am diir bi ngay dem di ko joxe tur ba ngay dellu si koo fi romb yàlla jéggal na ko wala fi romb yàlla jéggal na ko. na ni ki taalibe yi itam. li ma leen daan dénk moom lay dénk ba tey. li mu leen daan dénk. démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. moo di ñu sax ci jaamu yàlla. ci sunna. ci sunna. sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké dundam yëpp mu jeexal ko ci topp yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale waajuram mu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mboolem yoonu murid dootuñu fàtte jëmm ji ci Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci jëmmam ja ak meloon mu sell ba ñenn ñi sax daan wax ni jëmmi sëriñ bi la ci melowam akuk bindam akuk njàmbarteem ak jomam ak fulam ak faydaam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké doonoon leer ci soxna Aminata Bousso ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul atum 1968 yemook bis bu tiis ci yoonu murit di làqub Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moo nekkoon ilimaan jumaay Touba ba keroog mooy ñibbi aljanna Serigne Abdourahman Lo moo ko dalal alxuraan jàngal ko waaye mi ngi yeggale njàngum xam-xamam ci ku ñuy wax Serigne Modou Dem ñenn ñi xamee ko ci turu Alimu Soodaan ci atum 1990 yoonu murid nekk ci tiis ci naqar bu rëy yoonu murid ñàkk na jàmbaar Cheikh Abdoul Khadir Mbacké liñ mën a wax ci Cheikh Abdoul Khadir Mbacké xajul ci kayit te xalima mën a ko bind waaye bayit bi firndeel na jëmam ji xidmatul anil xuyubi azhaban wal istiqamatan wa safwan wa habat yàlla nu yàlla taas ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba di la gërëm itam. ñu ngi itam président. yeneen ñu ngi nuyu président di ko sant. di ko gërëm. di ko gërëm. yéen ñi nga xam ne yéen